Sohna Sohna veteran Gambian footballer play Africa Cup nation Sohna tay ma lan mo señ yeg yeg té nga bokk ci ñu nga xam ya ngay groom li di xalé yi pour ñu nekk professional am dal lay bo nekk tay lan nga yeg ci fo Gambian ñu xam ni winna nañ ci sax trophy Afa 10 years players nga xamné ñuy play ci lower countries like Senegal Morocco wala Algérie wala nga mal lu may wa rek moy société like comme ci sen ko fofu we under 17 we under 20 we tant que oti ci ci amu té tay té wala jox nit ko xamné moy star because ay ma gis ñom ñep ku nekk fitness class fitness tant que oti na ci under 20 bo international team I mean, games are like a friendly game, so you want to give this young players like a chance, you know? So you want to say because they can be well, I'm out of money. Well, how many days Gambia ambassador be in Senegal? Yeah, in Senegal. Lan nga jangat fo won nañu at least sama bi effé war nañu ñew towé lu mel lu ak 10 years xata bi ñu trophy yor lañu gis as a Gambian go xamné is a senior player wala senior man ñew towé in banjul in casa comme comme man ñu mako déwé dafa am a lot lo xamné ko wara ci ci Gambia mentality the way the setup am lu ma bi there's so many things so I mean I go like change pour xamné ñu nekk ñu mëna dab yeneen dekk yi li mo nekk lo xamné like tay ñu bari waral nañu ci lool nekk téwé ko ko ñu ay place yo xamné am nga in the future hold nga gatt ci xam nga dinañu represent no at least Gambia yëpp xam nga lu ñu gay nekk di def ci biir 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 bel ndax ci lo wasona paré na pour liguel government SF bi pour ni ko squad player da paré nga lu parce que nañu am nga very few contacts ak players yo ñu play au Sénégal da paré nga pour liguel Gambia ci lolu parce que right now xam nga book stop of course man even for free I've been doing it for the money so no more like what then am nga ñu ñoo la wara approach wax ay yow ñu xam ne yow xam nga lo mu xam ne yagg la ci ci football bi no am na len gay xamne ni mën na ko tuddu a lot so lolou ñom ñoko wara xam ko te suñu ko gay jëf té ko tan bi dina jot am nga lu ko bo xamni lay ñu ñu bari ci ko manté na rek mais yeneen place ñu amé tax lay ko am nga bu la ñu def gol bi wala ci mo dem do ci yeneen déké yépp dégg ñu ngi ko ci experience lolou mu ngi dimbalé na sama team ay wala tan ko even su nekk lay ko wala ko ci sama won de bolé lay ñu ci ak ci ko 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 xalé yi di lañ ci sa wala ñi wa xalé rek ak be pare ñom Finally, Lamine Diadio, Tolly Gorina Trop, Letna Player Gambia, Player Senegal, Hamna Nyeri, you got the advice. Lan nga muna jog Gambia, because right now it seems like Gambia ni lose hope to Lamine Diadio, ni Player Gambia. Well, Gambia, we have to wait. Okay, meaning Lamine Diadio, we play, we play, you know what I'm saying. Because if you contact with players, if you get pop up, you get contact, how many women? What's that guy? What's that guy? What's that guy? How do you? If you come on a mental level, you're going to play in Senegal. Why is it? But when they see consider, of course, then you feel like you are not important. So Senegal is like approach with the respect. Of course, don't you have money there? So no matter what, remember me, coach you on the 20th, coach you on the 17th, chanting for me, senior on the 19th. So we have to judge me. We man, we be them player. Then you guy will have you need contact there. So only if you think so, then meet player. So the guy, what kind of guy? You need to go there for free. Man, how you do it for free? But I'm the respect lah. For me, you know, guy, what kind of guy? Jarajet Sohna. Thank you.